asalaamaaleykum sama gars yi di leen nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam le professeur Ndiaga Sylla dafa bind texte bu am solo ci taxawaay bi nga xam ne ñi ànd ak Ousmane Sonko moom la ñu taxawee ci fan yi ñu jëm daf leen ni ut leen huissier ngeen ànd ngeen dem fële ca CDC ak DGE ñu constaté que ni administration bi ñoo leen bañ a jox document yi nga xam ne da ngeen ko soxla pour seen dépôt seen dossier de candidature. xam nañ fii ci mim réew ci ni code électoral bi tëddee amul benn mbindeef wala direction boo xam ne war na empêcher ab candidat mu doon candidat loolu conseil constitutionnel cote moo am cër boobu noonu kon ñële ba décision justice bi génnee dañu waroon conformé wu mais comme que conformé wuñu donc ils sont des hors la loi noonu lañ ko mën a waxee te la comme que du seen cër ci yoon dafa am daani war a tegu seen kaw donc le président Ousmane Sonko mën na dem déposer ji dossier am mais da ci boole les constatations du huissier maintenant conseil constitutionnel aussi Ndiaga nee na ñi ànd ak Ousmane Sonko